dootul génn. waaw moom dootul génn. man dinaa baare oto. baare oto Diomaye. léegi lan moo tax Ousmane Sonko tey buy romb sama oto du romb. dañ koy xalal. mais lu tax lu tax parce que premier ministre la. parce que premier ministre la. bu doon Ousmane Sonko simple du demee noonu. dinaa baare otom. lu tax su respecté wul assemblée nationale bi. moom dootul génn. waaw moom dootul génn. man dinaa baare otom. baare oto Diomaye. parce que lu tax man may wàcc tali bi. parce que règlement la. nga ne règlement bi du ma ko respecté. constitution du ma ko respecté man du ma la respecté. waaw dinaa la wax lu ma neex. ma xool ku si mun dara. lenn rek ma mun def. làq ma jant bi. boo ma làqee jant bi. yow doxul bos nañ la làq dootu ko defati. dégg nga wax bu baax loolu rek nga fi mun def. beneen bi mooy nga rey ma dem tëdd. mu jeex repos éternel dootuma amati stress. parce que mënuñoo xeex ak Abdoulaye Wade xeex ak Abdou Diouf xeex ak Macky Sall benn boy ñëw taxaw fii jël république bi yëpp salfaañee ko ñuy taxaw di ko seetaan au nom de quoi moom mooy kan le 23 juin mu ngoon këram wala dafa dem moom. mais Ousmane Sonko nit ñi xam nañ ko moom xam nga ñemewul confrontation intellectuelle ñemewul wax même conférence de presse yéen ñi tas ko xabaar yi day ñëw wax rek jóg dem yoonam kenn du ko posé question loolu la xam te xamul ne fii république la. dafa war a ñëw fii mu wax ñu projet bi parce que projet bi xam naa ne comme ne woon nañ septembre lay pare wala fin d'année moo tax amuñu projet amuñu déclaration politique générale amuñu programme wax ji yëpp loolu la je pense que quand même il fallait être courageux venir dire que vraiment la représentation politique bi représentation assemblée nationale man awma projet bi pareegul su boobaa ñun sax mën nañ koo comprendre ci njëkk te dama am lu ma naqari te lu ma naqari wax dëgg yàlla ñu si yàlla dimbali. amiin ba ma mën koo faj. parce que bordel bi may gis ci réew mi ak ñi ñu jiite. ak je m'en foutisme bi. ak ñàkk ormal doomu aadama yi sénégalais yi. ak sénégalais yi seen jikko ñu des fois ñu ci bari mel ni comme ay xar. benn waay taxaw di wax lu ko neex ci réew mi. di def lu ko neex. yooyu man dama kaa bëgg faj. intention la nag. xaw ma ndax bis jot dina jot eh ben ma kontaan parce que sama kontaante du dara lu dul yii may gis nii chaque jour ba ci tey li fi jot a xew nan la ñuy def pour lijjanti ko ba réew mi ñu téye ko nag ci dëgg téye ko ci rigueur téye ko ci jub mais vrai jub ak ay nit ñu jub parce que réew mi ay nit ñu jub nekkuñu fi ku nekk nag yow yaa xam sa bopp sa digganteek yàlla man dama gëm ni man gëm naa ni man damaa jub gëm naa ni lépp lu ma def ci lu bon juumte rek moomu mën daal waaye du ay tayeef gëm naa ni réew mi il faut ñu defar ko il faut que ñuy wax dëgg te fii amul ay nit ñuy wax dëgg si amul bariwul amul mooy bariwul parce que bu bari woon kon yii yëpp du fi xew am na ñoo xam ne dañu nelaw ci dëgg li ko góor googu doon waxee di gis dëgg di dëgg ci dëgg loolu il faut mu dañ dëgg ci sa tànk loolu il faut mu dañ fi il faut que ñuy wax di ko nangu man nag yàlla dimbali na ma am naa kattan am naa endurance dinaa mer mais je me reprends très vite dans mes forces bu ma nelawee yeewu rek melaat neneen yàlla dimbali na ma te maa ngi ñaan yàlla mu may ma lii muy continuer 30-40 ans encore parce que man gëm naa ni am na yoo xam ne il faut ñu def ko ci réew mi tey am naa lu ma naqari dudu café bi am na lu ci nekk de am naa lu ma metti il faut que loolu mu dañ ci réew mi bu jaree lu nekk nag man personnellement dinaa ko def bu jaree lu nekk ba ci ay ndombal tànk pour jéem a changer mbir yi danañ ko def dañuy doon yam nag ci ay waxtaan kese mais boo gisee yii tey ji nii man tey aujourd'hui j'ai envie d'être président de la République tey ji nii ak li ma jégg nii sànq nii y a 1 heure de temps man tey dama bëgg nekk président de la République bëggeel nag yàlla rek xam am na ñu ko bëgg te mënuñu ko nekk Diomaye Faye bëgg ko woon yàlla teg ko yàlla def ko diw ak diw bëggoon nañ ko te yàlla tegu leen ko waaye man mii wax ak yéen ci samay intention te ci sama xol ak fi may nekk di wax ak yow nii dama bëgg nekk président de la République j'ai envie d'être président du Sénégal parce que am na yoo xam ne duudu sama bopp kese laa ci wóolu am naa lu ma metti torop nag d'accord yal na yàlla sàmm yàlla may ñu xolu muñ ak xolu yërmande yàlla musal ñu ci seytaane ak pexeem noonu te yàlla kattan bi mu kon ne di ñu ko yokkal ndax li ñu bëgg ci réew mi am ci yéene nag
juddoo fii ci réew mi màggee bitim réew daw ñëw ne ñun dañu ci war a bokk ci mbir yi dañ ko war a changer parce que fii la ñu ëppee njëriñ yal na ko yàlla sottil bu dee intention yu baax kese moo ñu tax a def loolu yépp yal na ko yàlla def ba mu sotti yal nañ ci avancer bu dul nag ay intention yu baax yàlla bu ci yàlla def dara intention yëpp yal na ko yàlla tegee nee bu fekkee ni du dëgg yal na ma yàlla tegee nee. salaam gaay maa leen di ziar bu baax am ngeen jàmm gars yi maa leen di ñaan ngeen di abonné di like vidéo bi comme dab yéen a ma gën a xam mais gars yi seetaan ngeen vidéo bu pare déglu ngeen li nga xam ne loolu la Doudou wax xaw ma Doudou lu tudd xaw ma Doudou naka ak ki nga xam ne mooy Aliou Sow ak Abdou Mbow instant bii nii opposant yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal ñi nga xam ne ñoo ci ëpp fit mooy Doudou mii nii ak Aliou Sow ak Abdou Mbow ñoom ñoo ci ëpp fit quoi surtout Doudou nag moo ci ëpp fit instant bii nii ndax lim nar a def nii loolu mën na taal Sénégal quoi ndax moom nee na Ousmane Sonko buy génn day baare otoom sama gars yi loolu nan ngeen ko gisee neen dafay baare oto Ousmane Sonko ba du jàll neen tamit oto Bassirou Diomaye Faye da koy baare ba du jàll nee na dana def loolu quoi nee na bu laajee ñu tëj ko bu laajee ñu rey ko waaw mooy loolu Aliou Sow ne ko waaw buñ defee loolu noonu loolu duñ ko defati man Doudou mii daf may rey quoi billaay wallaay mais sama gars yi nan ngeen gisee li nga xam ne loolu la Doudou wax quoi ak li nga xam ne loolu la wax fan la ko teg man Doudou est-ce que dina génn laa wax sax moom est-ce que dina génn këram diggante télé bi nga xam ne foofu lay liggéey ak këram est-ce que dina génn booy dem naan day baare ji oto Bassirou Diomaye Faye loolu Doudou boo waxee loolu tamit yow da nga yeblu sa bopp rek ndax liñ la ciy tegal xam nga ko waxoo dëgg ci rafetal quoi est-ce que am nga fitu sax doomu Ousmane Sonko di jaar nga ne da ngay baare otoom quoi est-ce que am nga fit boobu noonu ministre bi nga xam ne moo gën a suufee ci gouvernement Bassirou Diomaye Faye est-ce que yow ñeme nga baare otoom quoi surtout waxatuma laa nag premier ministre Ousmane Sonko nga ne buy dem da ngay baare otoom quoi ndaxte li nga xam ne loolu lay def nii dëkk bi xaw ma la nag lan yéen yaboo leen nit ñi sax réewoo leen sax da ngeen di toog seen télé yi di wax lu leen neex quoi li ngeen di waxat gëmoo leen si dara may wax Aliou Sow di la jëy naan la ay man Aliou Sow daf may rey quoi moom boo ko déggee muy wax rek billaay waaye da ngay xam ni kii vrai dof la li muy wax gëmu si dara Aliou Sow bu la jéeyee fii nii ba nga génn naan da ngay taxaw ci télé bi lu la ci fekk xamal yow yaa ko teg sa bopp du Aliou Sow lu leer laa la wax Aliou Sow moo gën a tàppet fii nii bu ñu waxee mu toog di wax rek loo xam ne gëmu si dara nee na instant bii nii dëkk bi fi mu toll nii nee na instant bi bu sañoon nekk président de la république quoi nee na yéene boobu la am ndax moom mu defar Sénégal ndax moom gëm na ne moom nit ku dëgg la quoi mais ñeneen ñi dëgguwuñu nee na nit koo xam ne dafa dëggu amul Sénégal nee na ku dëggu amul Sénégal quoi moom boppam rek la wóolu quoi ci Sénégal ndaxte moom moo dëggu loolu la wax quoi gars yi Aliou Sow préparé leen ko 2029 day nekk candidat te day jël réew mi nee na dafa bëgg a nekk président kay Abdou Mbow moom man dama xamul sax lan laa ko mën a wax ndax ku gën a tàppet Sénégal mooy Abdou Mbow buy wax boo jàkkaarloo kanam bi mu xulli bëtam yi sax nga xam ne kii vrai tàppet la tàppet bu mag la yéen a doon nekk assemblée Ousmane Sonko biy dugg si yéen ñëpp ngeen geddi génn salle bi tey jii nii nag ngeen foofu mu ñëw ci biir assemblée ngeen waxtaan quoi ngeen koy woo assemblée tey jii nii te pourtant bu doon ñëw da ngeen di génn de ndax di ko jéem a néewal doole di ko jéem a tuutal instant bii nii moom ngeen soxla foofu noonu pour wax ak moom gis ngeen yàlla li muy def quoi gis ngeen yàlla moo tax dëgg rek a wóor quoi dëgg rek a wóor neneen lu dul dëgg yàgg-yàgg day nax saay loolu dafa leer lépp loo xam ne nit da koy def daal wala war nga ci di sóoraale ëllëg war nga ci di rafetal quoi bañ si ñaaw yéen nag waa APR da ngeen ci xes a ñaaw ba pare nangu leen rafetal da ngeen bëgg mu gën a ñaaw comme ni ko gars yi di waxee na gën a ñaaw yéen tant que boobu ngeen taxawee instant bii nii quoi pour mu gën a ñaaw nañ leen dem Ousmane Sonko dina leen fekk assemblée li ngeen di sóob nii rek
gaw ma sax assemblée yéen am ngeen fitu jàkkaarloo Ousmane Sonko di ko wax yéen wax yi gaw ma ne am ngeen fit boobu noonu te maa leen di xaar assemblée nationale ak Ousmane Sonko loolu ak ma xaar yaakamti billaay Ousmane Sonko ku ko yab da nga jàkkaarloowul ak moom wala ku ko yab da nga xaar moom sori la ngay soog a wax ngay wax si ginnaaw mais yaa Ousmane Sonko face à face da nga yëg leneen lu dul di xarab Ousmane Sonko wala nga koy waxal lu ñaaw Ousmane Sonko dafa nekk koo xam ne nekkul da ngay jàkkaarloo moom rek di ko wax lépp loo xam ne bëggu nga kaa wax mën nga jàkkaarloo moom sax fàtte lépp li nga xam ne yéene woon nga ko wax da nga koy fàtte quoi ndax Ousmane Sonko li ko yàlla defal amul kenn koo xam ne ci politicien sénégalais yi yàlla defal na la lu mel noonu moo tax da ngeen ko war a fonk quoi da ngeen ko war a jàpp bu baax jàppale ko li nga xam ne loolu lañ sumb nii mu jëm ci kanam loolu lañ war a def ñun ñëpp jàpp Ousmane Sonko opposant sax warul woon am Sénégal instant bii nii wax dëgg fa yàlla fekk yéen ñëpp defar moo leen tax a jóg fekk yéen ñëpp Sénégal jëm si kanam moo leen tax a jóg opposition warul woon am Sénégal quoi ñun ñëpp waroon jàpp ànd jàppale ñoom Bassirou Diomaye Faye ñoom Ousmane Sonko dëkk bi jëm si kanam quoi liggéey bi nga xam ne sumb nañ ko instant bii nii gars yi mën ko jëmale si kanam Sénégal naat quoi comme xaw a mel ni yeneen dëkk yi bokk mais pas ngeen di sànni xeer bu defaree ngeen ne lii yéen daal mënu leen ñàkk wax daal yéen chaque jour da ngeen da bëgg di wax ci loo xam ne du dëgg du yoon mais ngir yàlla may leen ñuy jaamu quoi ñu liggéey yéen a ngi yaa xam ti seen musiba nag lu leer laa leen wax yéen a ngi yaa xam ti seen musiba waaw koo xam ne yéen mënaloo leen ko dara bi ngeen nekk ci pouvoir bi léegi yéen ngeen bëgg a xaar bu ñoom ñu ñëw ci pouvoir bi nga ne danga leen di jéemal dara quoi Abdou Mbow de mu ngi mel ni mooy chef de opposition instant bii nii xaw ma ana Amadou Ba nag xaw ma gars yi dañ la tayle génnee la xaw ma nu mu demee noonu mais aywa dañ dem rek yaa xam te nga sa musiba nag lu leer laa la wax gars yi maa leen di jaajëfal bu baax a baax di leen wax ngeen di abonné di like di partager vidéo bi yéen a ma gën a xam gars yi ba ci beneen vidéo jaajëf sama gars yi